waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom fukk muy numéro 350 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jàmm bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ñaani suba yi ak ngoon yi ñu ko doon jël benn par benn lan la joteek thème bii ñu nekk mooy ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom tabaraka wa taala moo di ñaari mbir ba ci njëkk moo di ne tudd yàlla man nga ne mooy yoon wi gën a gaaw ci àgg ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala te kiy def ñaani suba yi ngoon yi kooku kuy taxoog tudd yàlla la ñaareel ba moo di ne roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yoonu àgg ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala te yonente bi loolu da ko doon def muy jàng ñaani suba yi ak ngoon yi ñetteel ba it manees na ko cee boole muy ñetteelu mbir moo di ne seytaane mi nga xam ne mooy yàqal nit ki di dox digganteem ak lépp loo xam ne moo koy àggale ci yàlla niki noonu ayu bakkan ak bànneexam ak yooyu yëpp ñaani suba yi ak ngoon yi da ciy aar nit bu defee kon da koy jaarale ca yoon wa muy dem ya koy fakkastal ci yoon wi da leen di fekk kon képp koo xam ne da ngaa bëgg am ba géelu borom bi tabaraka wa taala ñaani suba yi ngoon yi moom day doon loo xam ne danga koy ittewoo lool ci jàng ko ak def ko ak di ci bàyyi xel bu baax boo koy def ba tey ci ñaani suba yi ngoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaan gum jàngaloon Abu Bakr radiyallahu anhu Abu Hurayra radiyallahu anhu nettali ñu ko ne Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne anna Aba Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qaal ya rasulallah murni bi kalimatin aquluhunna ida asbaxtu wa ida amsaytu Abu Bakar radiyallahu anhu dafa wax ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ma ay baat yoo xam ne dama koy wax bu ma xëyee ak bu ngoonee Abu Bakar nekkoon ki gën a taqoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi gën ko cee jege gën cee xaritoo ak moom am ci mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne moom moo ca ëpple amul benn saxaaba boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
saxaaba booba toll na ko fi ko Abubakar radiyallahu anhu toll takkoog moom lool ñoom ñaar ñu àndin goo xam ne yéeme na kon Abubakar bu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ko ak ñaan goo xam ne da koy wax bu xëyee ak bu ngoonee yonente bi bu koy tànnal da koy tànnal la gën ndax xaritam bi ko gënal ci xarit yi moo ko laaj lii te nit nag ka la gën a jege moom boo koy tànnal la gën a gën nga koy tànnal kon ñaan gi dafa jara mokkal bu baax qaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul deel wax ne mooy boo xëyee ak bu ngoonee allahumma fatira alsamawati wal ard alima alghaybi walshahada rabba kulli shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa ant a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaytani wa shirkih beneen riwaaya mu dolli ci ne wa an aqtarif ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim daan ne ko fa qulha ida asbaxta wa ida amsayta wa ida axasta madji'aka dane ko waxal kon bu xëyee ak bu ngoonee doolil ko ci sax ne ko ak booy tëdd waxal lan allahumma yow borom bi fatir as-samawati wal ard yow mi nga xam ne yaa bind asamaan ak suuf aalim al-ghaybi wa shahada yaa xam li faddu ak li feeñ al-ghayb mooy lépp luy kumpa rek mooy lépp li faddu borom bi xam na ko wa shahada mooy lépp li ñu xam mooy li teew rabba kulli shay yow borom bi yaay borom lépp wa malikahu yaa ko moom it yow borom bi yaay borom lépp moom lépp mbooleem mbindeef yi yaay seen borom yaay leen moom ashhadu maa ngi seede ne an laa ilaha amul kenn ko yaayoo dara ci ak jaamu illa anta kudul yow kese yaayoo ak jaamu a'udhu bika maa ngi muslu ci yow min sharri nafsi ci sama ayu bakkan wa sharri shaytaani ak ayu shaytaani wa shirkihi ak bokkaale mooy bokkaale bi nga xam ne seytaane moo cay woote mane sa ko maasa it wa sharakihi mooy ay fiiram moom seytaane dafa am ay fiir yoo xam ne ci lay jàpp nit ñi di leen dugal ci sawara fiir yooyu nag la ci gën a rëy gën caa mën a dugalit sawara mooy bokkaale wa an aqtarifa ala nafsi su'an maa ngi musli ci yow it ma def sama bakkan dugal ma ci aw ñaaw tiif mooy ma def lu ñaaw aw ajurrahu ila muslim wala may diri lu ñaaw di ko jëme ci ab jullit foofu kon daa muslu ci ñaari mbir ci moom ci boppam muy def lu bon wala mu koy def jëme ko ci ab jullit nee na qaala mu ne ko moom yonent bi fa qulha wax ko ida asbaxta boo xëyee wa ida amsayta ak bu ngoonee boo gontee wa ida axasta madji'aka ak boo tëree mooy boo demee ba tëdd wala tëdd ci guddi gi nang ko wax hadis boobu al imam Abu Dawud génni na ko ak al imam at-Tirmidhi al imam Albani wéral ko hadis bu wér la boo dee xool hadis bi ñaari mbir la boole ba ci njëkk mooy wéetal yàlla saxal wéetal yàlla jaare ci wéetal yàlla googu nag tawassule ci mooy ñaane ci yàlla ci muslu ci mbooleem ay yi fa muy jóge ak fa muy jëm wéetal yàlla gi mooy dafa ñaan yàlla ci bind gin bind asamaan ak suuf ak ci xam gi mu xam li feeñ ak li nëbb ak ci moom gi mu moom ak doon boroomu lépp boole mbindeef yépp moom borom bi mooy seen borom
daal di ñaan yàlla ci seede gi muy seede ne moom mii di ñaan day amul lenn lu muy jaamu lu dul borom tabaraka wa taala mooy seede ne moom day wéetal yàlla bokkul ci ñuy bokkaale. loolu dañ ciy jànge ne bokk na ci li gën a gaaw ci ñaan nangu mooy nit ki wéetal borom bi tabaraka wa taala daa di tawassule mooy ñaane yàlla ci wéetal googu muy wéetal yàlla ndax yàlla jëf yi ko gënal ci jëf yi mooy wéetal yàlla. comme ne lim gën a bañ ci li nit di def mooy bokkaale, lim gën a bëgg ci li nit di def mooy wéetal yàlla. bu ko defee kii ñaan mu njëkk a seedeloo borom bi moom ak wéetal yàllaam wan ne ko moom di bokkul ci ñu koy bokkaaleel ci dara moo xam ci moomeelam, moo xam ci ay jëfam, moo xam ci ay jaamoom. bam ñaanee yàlla nag ci wéetal yàlla gi muy wéetal yàlla mu muslu ci ay yi day am fu muy jóge am fu muy jëm. fi muy jóge ñaari balluwaay la, ay yëpp ñaar yooyu lay jóge muy ayu bakkan ak ayu seytaane. ay woo gis ci ñaar yooyu la jóge, benn ci ñaar yooyu. fi muy jëmit ci ñaar la, mooy benn mu jëm ci nit ki ci boppam mbaa mu jóge ci nit ki jëm ci keneen. mu muslu nag ci ñaar yi muy jóge, muslu it ci ñaar yi muy jëm. bu njëkk bi mooy li mu wax ne a'udhu bika min sharri nafsi, maa ngi muslu ci yow yàlla ci nga musal ma, mooy nga dox sama diggante ak wépp ay woo xam ne mi ngi jóge ci sama bakkan. ayu bakkan ñaare bànneex a koy waral ak jikko yu bon yi nga xam ne bakkan moo koy yor. ayu bakkan mooy dem ba indi njaaloo, ndax kooku bànneex moo ci dugal nit bam topp la ko yàlla xaraamal ci xool ba ak wax ja ba far tàbbi sax ci njaaloo ba. mooy indi sàcc, mooy indi bañante neeg jikko yu bon yu bare bari bakkan moo koy indi nit. masalan iñaan, nit ki bañ keneen ëppale ko lu baax ba bu gisee kooka ëppale ko lu baax mu soxare ko, bañ ko bay dox di ko yàqal. yooyu yëpp bakkan a koy indi nit. ay yu bare yoo xam ne ci bakkan lay bàyyi ko. nit ki ñàkk a yar boppam, ñàkk a yar ay jikkoom, topp bànneexam moo ciy dugal nit. mën naa àgg sax ba àggale ko ci rey nit. bari na nit ku rey nit te fekk bakkanam la yarul, parce que nit kooku daa yor lu mu bëgg caa jot te mënu caa jot, mu fóor bakkan booba. mën naa àgg ci dugal nit ki ci ay garawaale yoo xam ne addunaam ak alaxiraam yëpp da ci yàqu. kon bakkan ay yu bare bari bakkan moo koy joxe. nit ki muslu ci yàlla ci wépp ay woo xam ne ci bakkan lay jóge. beneen bi ci des mooy seytaane mooy ki nga xam ne moom daa samp ndëndëm rek fas yéene dugal doomu aadama bi sawara. looloo tax lépp lu bon rek moom da koy jang-jangee jëme ko ci doomu aadama boobu. bëggul doomu aadama tekk, bëggul doomu aadama am lu baax. heure bu doomu aadama dawee jëm ci jaamu yàlla, seytaane taxaw ne ko doo fi jaamoo yàlla. lépp lu man ci fexe ba mu teggi woowa yoon dana ko def. ay mooy yàlla, lépp lu mu mën def ci pexe ba dugal ci doomu aadama bi dana ko def. moo xam ci waswasa la koy jaare, mooy di wax ak moom xolam, di ko sax naan ko defal nangam, di ko rafetalal. wa zayyana lahum sheytaanu a'malahum, di ko rafetalal mbir ya ba mu tàbbi ca. bu ca tàbbee mu di ko ca encouragé. seytaane mooma nag bu lëkkaloog bakkan ba fekk nit ka yërul bakkanam, booba nag ay woon nag day daal di am doole. ndax
ñaari robinet ya muy jóge day mel ne dañ ko ubbi ba mu sës bu ko defee nag day daal di bari suuxal nit ka da koy labal ay yooyu bu jógee moo xam bi jóge ci bakkan wala bi jóge ci seytaane fu mu jëm mooy ci nit ki ci boppam moo tax mu ne wa an aqtarifa ala nafsi su'an nit ki bu toppee bakkanam ba bakkanam di ko digal lu bon topp seytaane ba seytaane di ko digal lu bon lu muy njëkk a def moom ci boppam mooy jóg def bakkaar def lu bon loolee ko seytaane digal boobaa ay wi tàbbisi na ci kawam nga gis mu jóg njaaloo jóg naan sàngara jóg rambaaj jóg jëw jóg def lu bon aw ajurrahu ila muslim wala mu jël ay woowu yóbbu ko transféré ko bam dal keneen doomu aadama bu yërul bakkanam ba bakkan bi di ko digal lu bon protéger wul ci seytaane ba seytaane di agsi ci moom di ko digal loolu mën na ko yóbbi ci moom mu jóg di lor doomu aadama yi ci di def aw ay jëme ci ñoom gis nga kay rambaaj mi ngi def aw ay jëme ci doomu aadama yi fexe ba yàq seen diggante yi ni ki noonu ka iñaan ba jóg di yàqal doomu aadama ba kay jëw kay sàcc kay wor yooyu yëpp ñu ngi jóg di yàqal doomu aadama la ñu def lu yàqal nit la lu koy yóbbe aw ay la kay njabar kay raye bandiya kay ger yooyu yëpp noonu la tey boo gisee tooñante yi nekk ci diggante doomu aadama yi ak yàqalante bi fexeelante ni yéenante lu bon bi xeexante gi kenn mënu la koo wax fu mu toll lu ko andi mooy doomu aadama bu ñàkk a yar bakkanam ñàkk a fegu ci seytaane ba aw ay di jóge ci bakkanam ak seytaane muy jël ay wow nag di ko jëmee ci ay mbokki jullitam nit mën a toog di tuumaal nit di yàq deram nit mën a toog di tooñ nit di jël alalam nit mën a toog di agressé nit lu ne rek tey doomu aadama moo koy teg nit ci xeetu mettit ci xeetu tooñ boo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee ak kenn xamul fu mu yem nit ki nag borom bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko bu xëyee mu ñaan gi nga xam ne daf koy fattal bunti ay yëpp bu ko defee bu bunti ay fattee duutu mën a lor boppam waaye duutu mën a lor ab julit bu ko defee nit kooka day mujj nekk nit koo xam ne ko baax la kuy baaxale ku amul wenn ay waaye ku dul lor kenn ndax moom ci boppam amulu ay kon du mën a jëme aw ay ci keneen kon ñaan la goo xam ne gu matale la gu am solo la bu jara fonk la jàng ko ba man ko jàngal ko njaboot gi ñoom ñëpp ñu di ko jàng allahumma fatira alsamawati wal ard alima alghaybi walshahada rabba kulli shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa ant a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri ash-shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajurrahu ila muslim kon looloy ñaan gi nit ki mi ngi koy wax buy def ñaani suba yi ak buy def ñaani ngoon yi ak buy def ñaan yi mi nga xam ne moom lay ñaan buy tëdd ñaan yi yëpp nag yi ñu fay jot a jàng ak yeneen yi ñuy jàng yëpp ñu ngi ci téere boobu tudd Hisnul Muslim kon téere boobu jar naa jënd ndax téere bu baree bari la ku ko xamul na dem rek ci fépp fu ñuy jaayee téere arab rek mu laaj Hisnul Muslim Hisnul Muslim traduire nañ ko it ci français ak anglais ak làkk yu bare bari kon téere la boo xam ne moom moo gën a foor wurus nit ki ne ko jënd ñaan yi mu jàng ko ba man ko di ko def bu ko defee yii ñaan yi jariñ yépp mu man koo am man ci amin bëggeelu borom tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk rahmatan bayna al-ibad litanfa'i wa tafakkari wa tadabbari hadha al-kitab lituqla'i wa tafakkari
وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا